ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info, s'informer devient une priorité. asalaamaaleykum cher internet Univers Info TV di amaat mbégte contentement bu ñu ànd ak yéen ku ne nag gis na actualité bi moom la Univers Info TV di topp rien que pour vous faire plaisir ba tax na nag ñu sew si ki nga xam moo di Ndeye Cuuraay nekkatul ku ñuy présenté di frère Mario dawul coow ñoom ñaar nag daa mel dañoo xaw a méngoo ndax moom it noonu la dawa dee coow ndax ku xool Abi Mané ba yor fàcc-fàccam nga xam ne tey daana wax ay gros mots noo def ci loo nekk maa bel namu naa tubaarikàlla di la nuyu nag bu baax di nuyu tamit seen internet ñuy seetaan di nuyu monsieur le cameraman di nuyu képp ku ñuy suivre tubaarikàlla di nuyu sama yaay ji nga xamante ni gay joono ba si bàcc maari gay maram mbaay foo mu nekk dama koy nuyu di nuyu sama papa bu baax tubaarikàlla maa bel namoon naa la bu baax di namu say goromo tey nag Abi Mané balaa dara di xew ba pare yor sa xiiru bàcc borom dikkati naa looloo am tubaarikàlla xam nga nit ku nekk ak na ngay fëlee te ku ne xam nga man rek ay bal laa ndax ci ay bal laa dëkk tey damaa ñëw a dellu ba ma ko tubaarikàlla ku ma gis xam ne nag ba ma ko laa jóge laal seen yére yi seen bàccal yi fa seenee wax ay bal ci li laa dëkk xam nga ma daa mel nag sa frère ngay nduru moom mi dawul coow waaw ku ne xam nga ni Mario dawul coow dafa mel ni nag coow mooy bayreem taar kàlla te mooy gàllaajam moo ko jik man mii di wax yow tamit coowee sama bayre mooy sama gàllaaj ndax moom ma jik tubaarikàlla loolu kon daa ci famille coow gi waaw ñun dawuñu coow ñun ñooy waa dawul coow dawuñu dara waa dawul coow nag temps yi seen dijaay génn na défendre leen lu neex maanaam wax tamit foo xam ne Sénégalais sax xaaruñu fa woon am ay révélation yu doy waar yu mu def yoo gisee sorti boobu loo yëg waaw sorti bi moo ko gisee nekk na lu ma bett ndax boo leen xoolee Mario ba tey génnul wax te même du ko journaliste yi laajee du nangoo wax parce que jigéen danga ko suturaal parce que ku ne xam nga jigéen ju nekk jigéen la jigéen mën na génn weer jëkkëram mais jëkkër mën na bañ a génn weer jabaram sorti bi nag peut-être nag kooku deret ko yëngal muy sunu nijaay boobu te deret ku mu yëngal tubaarikàlla nga yëngatu man noonu rek laa ko jàppee peut-être deret moo ko yëngal ci deret yëngu jooju mu suluñu ci lu am loo xam ne Sénégal yëpp ñi ngi koy ŋawtee Mario dafa localiser ndaxte da doon fréquenté ay giwin xam nga diggante dëkkër ak jabar moo nekk lu danse te Mario dafa bëgg Ndar te Ndar dafa bëgg Mario du ñàkk nag peut-être coow am na seen diggante yaa ni mu mani la mu localiser ko mu xam fu mu doon dem ak yëpp mais pour man tons waru woon génn di wax ndax am na loo xamante ni pour man ci li ma yaakaar sutura la rek ñun ñëpp ay jigéen lañ te ay sëykat lañ pour man tons waroon naa bàyyi mu sedd rek man ci li ma gisee man noonu laa gisee waaw. mais yow jigéen gi nga jigéen Mario loolu ump la qu'on se dise la vérité affaire de giwin yi ñu koy jiiñ waaw umpuñu mais ñun xam nañ mais peut-être jiñu ko giwil ndax ñun xam nañ ndaxte ndax Mario du sëy ak giwil Mario du sëy ak giwil peut-être tons lu mu génn wax dañuy da doon fréquenté ay giwil peut-être mën na nekk ci li ma jàpp peut-être ndax man fekkewu ma yëgu ma waaw mais nag en tout cas man li ma mën a wax mooy Mario du ànd ak giwil te ndaxte yaakaar naa ci li ma yaakaar peut-être du sëy di fréquenté giwil de ci li ma yaakaar xanaa ci li ma yaakaar ci li nga yaakaar dina laa gudd tànk kenn xamul daa mel ni tey Ndeye daa ko war a waaw tey nag non du cadre loolu sax parce que des fois di nga nekk ci mbir ñu wax la ci loo xamante ni du la ci neex te dangaa fekkee xam démb te ñeme mais des fois sénégalais dañuy jëlee sa wax dañ lay dëkkal foo dëkkul moo tax des fois da ngay xaw a ragal ci wax yenn yi. sànq ñu ngi dugg sa place fekk la ngay conseil ay jigéen ci sëy te paa bi da doon wax nee na da ko doon ndaxte da doon tere boppam Mario ba à 3 heures du matin sax dañ ko daan woo pour muy ñëw intervenir en tant que nga nekk jigéen gis ni ñuy sëyee astuce yi ngay jaay yi ngay def est-ce que tamit loolu yoon la woon ñuy def tamit loolu sa frère. ba xam nga ni réew mi xaaju góor yoo gis ñëpp seen jabar dañuy téye seen bopp mooy seen arme mooy seen xeex mooy seen lépp jigéen joo gis tey bu sëy jëkkëram suba mu téye boppam du nangu sëy jëkkëram am pagaay loolu ñu ñëpp dañ koy def ndax jigéen boo meree am nga droit téye sa bopp ku ne xam nga ni jigéen mënta mer di sëy ak sa jëkkër tubaarikaal luñ ci wax nee nañ doom jooju sasoo sax du nekk doom ju baax mais nag dafa bëri jigéen ñi nga xam dañuy téye seen i bopp instant loolu dafa nekk li nga xam ñëpp koy dund mais Mario moom ci li ma foog dara yëngalu ko mën na nekk jigéen 100 ans nga téye sa bopp dara saf ko moom moo nekk nit koo xamante ni dawul coow foo ko fekk mu ngi ambiance day kaf day fo day ree kon kooku pour nga xam lu ko metti du yomb peut-être nag téye sa bopp du ñàkk am na lu mu ci jublu woon ndax jigéen ju nekk jigéen nga boo maree am nga noo war a comportement mais en tout cas li may wax mooy képp ki nga xamante ni sa jëkkër dara takk ci farata ak sunna nga téel ko sa bii waaye bu génnee xale yi kilim ko lu neex yóbbu ko 18 joxal ko lu neex ràcc yóbbu ko fu neex nga perte seen jëkkër yaa ngi war di doxaan ci gratuitement gàllaaj téyewu leen dara téyewu leen
parce que jigéen waroo téye sa jëkkër di ko xëccante ak moom ci wàllum tëdd ak doo tëdd mais nag jëkkër boo takkee du lekk ak naa moo tax mu takk la tubaarikàlla nañ wax dëgg nag dalaa takk ngir lan rapport sexuel nga koy yëgloo bànneex mu la yëgloo bànneex tubaarikàlla di la may yaayam nga koy may sa yaay mais bu nekkee 1 2 3 nga sol ñetti tubay li paa bi wax paa bi wax de du samay wax ngeen ñetti tubay léegi nag jigéen bu nekkee da ngay tëdd sa jëkkër tubaarikàlla defoo nuisette defoo fer defoo sër wela maal moo yee nag dox de Mario saykat la nag kon dangay jàpp ni tere bi mu ko terewoon foofu moo tax mu doon dund lu ko saf parce que tamit ba pare suli nañ ci ay xaalis dala ma lay laaj xaalis pour jox ko sa bopp non loolu moom du ma ci wax parce que wóoru ma mais en tout cas Mario loxo bi dafa gaaw peut-être mën na ko jox xaalis pas côté boobu ndax Mario boo ko melee sax mu neexalee la xaalis moom genre boobu la tey bu ñëwoon nga fas sa kanam day lambu poos bu jox la pour nga rii moom genre boobu la mais nag si sa bëgg a sëy ak sa jabar tax nga jox ko xaalis maanaam fay la rek mu ngi mel ni nga dem fële rek jël benn jigéen rek bëgg ko jëfandikoo fay ko pour tëddee ko mais jabar ju la leew doom nga fay ko pour bëgg ko tëddee loolu doy na waar doy na tant que sa frère tamit du la metti ñu def loolu waaw Mario nag nekk nit koo xamante ni suturaal doomu aadama man foofu la ma neexee xam nga Mario dafa bëgg ndarte bàkki alxuraan ba du ci wax moom ay mbiru ndarte sax du ci wax tey boo ci wax da lay romb tey bu ñëwoon ñi léegi ñu ci wax da jug dem yoonam lu ci sax wax nit boobu la day xaw a metti nag ndax góor gu nekk góor nga des fois nga yëg sa bopp des fois nga soxla sa bopp des fois nag boo sañoon am jabar ju ne mu déggal la boo ne ko toogal mu toog bul dem tu dem mais yàlla mooy décider lu ko neex mu def ko ci doomu aadama bi te ñëpp dañoo am défaut am nga défaut am naa défaut kii am na défaut mais défaut doomu aadama nit mënu koo dindi ci moom lay neex rek mu changé te ku ne xam nga ni seek xale daa yomb ci digg réew mi xale yi am nañ jikko am nañ melokaan te bëri nañ ay fréquentation kon booy sëy ak ñoom yow ko góor ki yaay muñ rek jaamu ci yàlla tubaarikàlla am looy moytu am looy fenk am li nga xam da nga koy téye te yàlla rek tax ndax mbëggeel moo garaaw ci ko ne l'amour ci ko ne l'amour waaw l'amour te diggante Mario ak Ndarte ba tey l'amour da cee nekk waaw benn jour na daa am ku ma toogal ku jege Mario ma teg way bi xam nga man damaa mën tooñ teg way bi naan ko yàbbi naa la mu ne ma mooy kii si xaat ma ne ko bii si xaat dama fekk ma nekk ba ma ko baa mali baa ma génn feneen beneen réew ndax boobu kaa ci digg réew mi du ma ko attan ñoom ñaar seen diggante lu ci waay di wax danga koy xam ndax man gëw ma ni ba tey ñoom bàyyante nañ man boo gëw ma ko xëy na yow peut-être yow nga gëm ko waaye man gëw ma ko parce que koo xamante ñoom ñaar ñoo yarandoo màggandoo ku ne miin sa morom man de Mario leen dong laa mën a juger ci moom baax moom def na ko tubaarikàlla te nekk na koo xamante ni bu réew mi doon toj yëgul nit boobu la dara safu ko dara safu ko. te ba pare côté avortement bi ni ko ndaxte waxee ak ni ko Tons waxee c'est diamétralement opposé ndax moom mi ngi expliqué ni bi avortement bi amee daf leen a jiitu hôpital di nëbb garab yi bi maaj ñëwee sax may ko mu am accès ci biir ba pare bi ñëwee ba ci côté hôpital bi dafa wàcc dem jëndal boppam garabam sans pour autant kenn gis affaire kon ñu bëri ci Sénégal ni lan la doon caché foofu. man de avortement Ndarte de wax dëgg yàlla li ma waxoon fii rek laay waxaat man daal benn jour romb nañ ma dem kii nekk yaa mari ñoom ñaa ñu jiit leen ma ne ko diw doo wàcc mu ne ma xaaral am lu ma lijjanti maa ngi ñëwaat munu ma ne Ndarte yàq na wala yàqul avorté na wala avorté wul ñoom ñaar daal hôpital ba jaabante ba ma koy tooñ naan ko Dakar ak buy laa war jàmbal jox la nga jël yow Mario mu may reetaan kon nag du ñàkk Tons parce que boo xoolee Tons li mu wax moom fekkeewul est-ce que dégg nga Tons li mu wax. mais dañ ko doon moom dañ koy interpréter dañ koy woo à chaque fois kilifa parce que sëy bu nekk day am kilifa te Tonsu Mario boo xoolee moom moo entouré sëy bi ndax moom mooy sëy ak magu Ndarte comprendre nga te moom Ndarte bu mag muy moom la ñuy wax maa moo may Mario jabar muy Ndarte mi turandoo Ndarte te moo mayaat Tons jabar kon nag dafa mel ni même famille la ci ñoom kon Tons lu mu wax rek du ma ni lépp dëgg la de ndax ñëpp sunu nijaay la mais man leer na ma ni leeru yàlla am na parti yu ñu wax yoo xam mun yëg naa fekkee naa mun naa teg sama baaraam. mu ci yan parti kon moom. yenn parti yi ma dégg ci moom rek. Tons wax yow lan nga fekkee tey lan nga fekkee. wax dëgg yàlla Mario daal ku baax laa xam ci moom ak kii Fatou. nañ ko waxtaanee si nu daanu rek. instant yi ba ma jógee dëkk ba daa yàggut. loolu dara ndax dangaa dewoon Gambie xaw ma dangaa dewoon Mali indi say xeetu noor ay collé serré. yooyu yëpp. noo bi ñëw na te man li ma gis ci diggante Ndarte ak Mario ku mën dugg la nag saykat la de nga gisee noonu Mario de ko mu takk sa ndey liggéey na ba pare xale bi daa mën a tànn ay Christo ak ay miel du ko bëgg te yàlla tax. kon yaa nekkoon seen vendeuse. waaw Mario day ñëw fekk lu baax lépp vraiment si taatu koo xamante ni bu jënd du jënd ay benn day global jënd lépp yow bu naan danaan la jaay ko nga def lépp def sachet wax ak diw ne ko nii lañ ko utiliser nii nga jox ko mu dem. kon kooku jàmbaar la
yaa na yàlla jëlloo si waat seen xel yàlla na yàlla boolewaat Ndarte ak Mario ci li ma yaakaar ñu nekkaat ci jàmm. Toos nee na divorce amul ndaxte demoon na sax di ñaan baat mais kenn mayu. waaw ba tey déggaguma divorce moom loolu moom yàgg naa ko wax ndax ba tey déggaguma fu mu Mario mayee baat man gi déggaguma ko. te ba tey Mario tam wooguma ne maye naa baat. kon déggaguma baat peut-être nag Ndarte moo mer te man li ma mujjoon dégg ñoom dañoo nekkoon ci problème yi nga xam dañu leen waroon dañoo waroon jëli Ndarte mu ñibbisi si këram ci moment boobu lañ nekkoon ci la Ndarte profité def sortie bii nii yàlla na ko yàlla delloo si xelam ba mu xam bu baax fu muy teg tànkam. sa relation ak Ndarte vu que jigéenu kii nga Mario. sama relation ak Ndarte nag li ma ciy wax rek moom bariwut parce que man Ndarte man miinu ma ko ku dégg sa bàmmeel miinu ma Ndarte en tout cas doon naa wax ak moom téléphone avant takk bi après takk bi rek sol naa sama daal man yóbbu samay bagages tubaarikàlla yóbbul ko ba këram jox ko parce que bu dul dara Mario ndax Mario fu ma jëlee ak fu ma yóbbu ak li ma sekk ak moom ak fu ma taxawu ci lu bari ak yëfu jàmbur yi nga xam ne ni ma waxoon bee paase rek fu ma riiree ci yëfu jàmbur ñëw ne ko nañ dugg mu dugg moo taxoon ma seeti Ndarte ndax Mario man lu mu bëgg dama ko ci bëggale waaw mais li ma gisee Ndarte bu jour ba ma demee nag tubaarikàlla musuma toog ak moom waxtaan téléphone lu ñu doon déggante mais jour boobu man damaa soog damay jàng doomu aadama ba ma demee yóbbul ko bagage yi tànk na ndox may ma naan te man ku ne xam nga man jigéenu vision laa man damay viser nit damay jàng nit man jaakaar naa jigéen ci yow boo xamee àdduna yaa ngi dégg nit gàddu valeur indil la loo war a def. teraanga koy delloo. jërëjëf merci man dama foog ni su ma la indilee teraanga di nga teg ndox teg boisson yaa ngi dégg parce que teraanga moo koy fay mais jël ay ndox di sol nit ñi mel ni ay xar jour damaa naan bay miir man damaa naan jour bay miir ndox bu jeex ñu sottilaat ñu ndox mel ni ñu xiif jour damaa tiit je suis choquée. mais apprécié na bagage yi rafetlu na ko. waaw dina ko rafetlu parce que nit ko indil cadeau tubaarikàlla te nit ki booy def man damay def ak yéene ma loolu ma son problème man su ma yóbbu ay quelques bagages damay yóbbu valeur yi nga xamante ni tubaarikàlla damay xam ni yow mii yaa ma jaral li tax ma yóbbu valeur ba ma demee ndox de sàppi na ma te maa ngi àndoon noo ñu am tur ñi nga xam dañoo paas dagg vol ñëwoon fi ma ne leen def délégation ñu dem seeti diw pour man li ko doon rafet nit ñëw ànd ak ay ñu am tur boo tegee ndox même bu nekkee ñetti kanet tegal parce que jigéen booy sëy da ngay defar te ñi nga xamante ni dëkkuñu fi dañoo jógee dëkk ak dëkk paas dagg vol ñëw defaral la rek jël ñetti kanet teg rafetal ñu xam ne am nga yëg-yëg bi mais jël ndox di sol ay nit rek damaa naan ba sonn jour boobu damaa naan ba sonn moo tax toog naa ñetti fan yoo xam ne naanu ma ndox. bi nga génnee gisante nga ak sa frère parce que loolu tamit dina choqué entre filles di ngeen ci wax comportement yi du ñàkk nga wax ak moom sa frère est-ce que gisante nga ak Mario. waaw man nag li sama problème mooy su ma xasee ba jàpp la damay jàpp sa jabar te Mario dama ko jàpp ba jàpp Ndarte loolu mooy sama problème mais après jàppee mu ko dara dama jàpp ne Ndarte xale la mais Ndarte bu waxee nga xam ni yow mi ko mag sax yow mi ko mag Ndarte la dàq wax rek lay def communication am dafa bien communication bu normal lay def ci laa toog waxtaan ak moom wax dëgg yàlla ne ko yal na la yàlla may jàmm yal na la yàlla booleeg Mario te man sama frère Mario sama rakk la tubaarikàlla man lu mu bëgg dama ko koy bëggale dama leen di ñaanal rek te ku toog ak Mario xam naa du ñàkk ndax mu ngi waajal yoon incha allah su ñëwee ci kàttanu suñu borom dinaa fexe ba nga gisante ak moom nga toog xam kuy Mario Mbaye nit ku yàlla baaxal nit ko xam dara def ko muy dara boobaa di nga xam ni Mario peut-être nit ñaa ngi koy sikk ñu ngi sikk ku yàlla baaxal ku deful dara muy dara ku nga xamante du jàpp dara nit nag yàlla mooy boole sëy yàlla mooy takk yàlla mooy indi divorce ak yëpp damay ni ñaanal daal suñu borom yàlla na leen boolewaat ci jàmm ndax bëggante nañ de moo tax man boo xoolee des fois dama ci wax ba ci yàgg tourné waat ne lu ci waay di wax na nga ko xam tey Mario boo mënee woon Ndarte lay mere boo waxoon léegi benn baal ci Ndarte nii da lay mere am na benn sortie bu ma génnoon wax damaa vocal ne ma yaa waxati lii ngir yàlla doo noppi ngir yàlla ñu xeexeex bi da noppi kon nit koo xam ne dafa bëgg Ndarte ba tay la kon lu ci waay di wax dañ ko xam man leer na ma leer yàlla est-ce que ton sortie bu mu génn est-ce que Mario yëg na ko war ngaa xool tons de ba xam Mario li mu def nii Mario yëg na ko du ñàkk nag direct ko yëngal te coow li bari woon nag du ñàkk mais pour man waroon naa bàyyi mu sedd ndax wax ji fàtte woon nañ ko sax. mais gars yi dañ ni deuxième saison bi la. deuxième saison waaw desaat na nag cooki fin bi xam naa maaj moo koy cooki fin Sénégal préparé ko. léegi dina wàcc cooki fin bi. doo ko fekkee. ba pare maaj nag yaa ngi ko gis Zénith ni mu doon def ni mu doon dundee Zénith est-ce que seetaan ko biir Zénith. dara sa fa ko kooku moo nekk koo xam daa mel ni muccaat lañ ko ngéntee buñ ko ngénteewul taatu bool dina ma jaaxal koo xam ne dara sa fa ko.
waaw ndey nag tey ak solo bi. nga daal di jóge fi nga xam ne moo di Mali indi ay collègue yeeg yooyu. waaw collègue yi loo xam ne da nga ko jàng la. wala looy lijjanti la expliqué ñu ci tuuti. waaw man damaa sob Fatou yoo xam nga man damaa sob tubaarikàlla dama toog tabaski ba pare tubaarikàlla ma ni man dama war a jàngiwaat astuce parce que ku ne xam nga ni jàng du wees man war naa jàngiwaat astuce war naa xam lii ak lii lay def waaw ma demee nag tubaarikàlla ba ma ko dalal nañ ma te xam nañ ñoom leen doo nga leen jaaxal lan lañ may laaj mooy daali masaya xam nga daali masaya ñoom nee nañ loolu lañ bëgg a leeral pour ma leeral leen daali masaya man leen man su ma demee Sénégal dinaa jàngat lan mooy daali masaya ñu waxaat leen ko Mali mais en tout cas dem nañ fa ngir suñuy client jàng nañ fa ay astuce parce que man dama sob su ma eggee damay dem ci paa yi mooy borom xam-xam Mali yi am xam-xam yi ñoom lay toogal neexal leen ñu jàngal may ay astuce wax ni lii ak lii nopp la lii ak lii pour yaram la lii ak lii pour nangam la ma dem jàngiwaat jënd ay bagages indiwaat pour dimbali jeeg ji sëy parce que ku ne xam nga ni fii suñu sëy ñun dafa metti suñu sëy metti na trop te ku ne xam nga sëyu sénégalais boo amul branro tuut doo dem ñun jigéen ñi bëgg nañ lu neexal suñu jëkkër nangu ñu ñoo jox tubaarikàlla ay samba àllaar lañ maye ci mbedd bi moo gën ñu maye ñu ñun seeni jabar kon nag lu ñu fexe ba bëggal leen dañ koy def loolu doo nga waral ma demoon indi ji ay bagages pour jàppale xale yi ci lu bari ci wàllum sëy bi. noot bi nu muy demee maanaam alaaji bi lu wax lool la loo bëgg ci lay dox. parce que am na nopp yoo xam dama la koy yaay mais dama la koy garanti mais am na yoo xam dama la ko garanti ndax tey bu la yàlla may jëkkër joo xam day takk day naan day sangu kooku kon nopp mënu koo jàpp dañu wante dëgg tubaarikaala des fois nag yàlla may laay tubaab yoo xam gëmuñu mystique gëmuñu dara ñooñu neex na ñoo jàpp ci nopp mais des fois nga jaay nit ki nopp jëkkëram dàq ko takk gàllaaj dàq koo sangu dàq koo naan kooku jëkkëram mënulu ko dara ñu wante dëgg tamit moo tax des fois nga jaay nit nopp ndey li nga ma jaay nangam dama wax lu leer su jëkkër dafa mystique nga ni ma waa man la génneel saraxu nangam ak nangam soo ko def nopp bi soo koo jàpp kon encore loolu da ngay joxe ay sarax. surtout maam njare bi toog borom pinc yi toog ñu soo xoolee sama kanam gi sama bët bi xam ne y'a quelque chose dans y'a pas y'a pas ki réel lañ koy waxee y'a pas naturel je suis un kàng naa de. ana secret yi nga indi nag wax ñu ci yoon. waaw secret yi moom bari na mais avant secret yi dama la bëgg a wax li yëngal àdduna muy tabaaba dégg nga coow li xam naa xootoo ci côté boobu de. boo ko xootoo dëkk bi wàcc tabaaba mooy li xale yi jël yàgg na. yaa ngi gis ki ñuy wax mère Peleña doo ko dégg. waaw mère Peleña bu ma xoolee kanamam googu tubaarikàlla xam naa dina ma tontu du yàgg waaye nag dinaa ko wax ni lu mu wax rek dinaa ko tontu moom mère ndax sama yaay ko Peleña foofu mère Peleña ci boppam ku gis xam ne ku yàgg suus la est-ce que tabaaba mooy suus. tabaaba mooy suus tabaaba boo ko defee yow góor dootoo ko sentir dara. yaa ngi gis fan ñëpp ngi ci def sorte di wax tabaaba man du ma ko jaay parce que drogue la tey boo ko defoon nii léegi yow boo ko defee mën na la miirloo ba ngay toog ba dal soo ko jóg mën nga ko def mel ni kuy tuur ndox tabaaba ak nu nekk lu ngi dikkee am na ñoom dañuy nekk fu tàng di jaaru tabaaba xale yi ñu ngi ko utiliser léegi ak doole mais est-ce que ñu ngi xaar effet secondaire yi nekk si tabaaba lu mu composé moo bari ci ay wàllum yu doy waar yi nga xam ne c'est dangereux pour jigéen mu ngi mel ni nga ni bon danga koy tox ku góor yow nga jël bon di ko def sa kanam. mais tabaaba lu muy def. tabaaba xale dañ koy utiliser parce que xale góor yi mënatuñ dara ci ñoom te da ngay nekk sa jëkkër du la mën a dara tabaaba boo ko tàmmee comme drogue gis nga da ngay tàmmee drogue boo dorogewul doo nekk noonu la lay def tey boo utiliser wul tabaaba mënoo nekk si journée bi. sa jëkkër fii ba sow bu nekkoon ne doo ko sentir dara du la sentir dara du la saf saru drogue la mais cancer yi muy indi ci réew mi tabaaba li mu lay defloo yaay raw sax yow ba pare doo ragal dara nag boo ko defee loolu ci gën a yow mère Peleña nga ko xam bu baax te mère Peleña xanaa xamoo des fois bu taxawee ci vidéo yi di wax nga xam ne kii daa def tabaaba man des fois bu taxawee wax vidéo ma ne ko mère bi yàgg jël la léegi amatul âge tabaaba bu njëkk pour mère yi la woon ñi nga xamante ni dara safatu leen. mais loolu da ngay satisfaire sa jëkkër wala sa jëkkër moo la. maanaam tabaaba lu mu composé ma expliqué la ko tabaaba boo ko defee tey jii xam nga tey du ñàkk nga am envie. mais envie bi nga am est-ce que sa jëkkër mën na la satisfaire ba nga yëg sa baan bopp bu baax. am na góor ñoo xam mënatuñoo yóbbu léegi jigéen ñi fu sori. lan moo waral loolu. waaw parce que impuissance bi dafa bari ci réew mi foofu bi bari na doxaan gi bari na toog di mbal lu bari na ëf tengaar tëj na ci réew mi tubaarikàlla am na góor ñoo xam moom dañoo faible spécial moom dara safu leen 1 2 3 ñu nekk ndam ci ay góor la nag mais tabaaba boo ko utilisé boo sëy na sa jëkkër léegi sax mën nga pare mën ko doyal
boo ko defee dama nga bañ a sëy kenn dara du la saf dara safatu la dara mais nag c'est dangereux. kon yooyu bokk na ci yu nouveauté yan la nday andiwaat. waaw man tabaabaan du ma ko jaay indiwuma ko mais en tout cas li may mën a expliquer jigéen ñi pour mu gën a leer ndax instant yi xale yaa ngi koy jël ak doole surtout jeunes yi nañu arrêté tabaabaa baaxul ay togg kanam su ma ci amoon dinaa la ci may nga ñam boo eggee xam naa boo suusul tamit di nga yëngal néeg bi bu néeg ba daanu tubaarikàlla waaye dama lay wax expliquer la pour xale yi arrêté tabaabaa baaxul. c'est interdit baaxul nañ ko arrêté nekkul lu baax. kon nag képp ki nga xam dañu ko utiliser nga nekk jeune nekk jigéen tubaarikàlla dama lay ñaan nga arrêté tabaabaa. mais ba andi nga yoo xam ne tey jii tamit day tax ku jigéen ki yëg boppam wala. dëgg la indi nañ ko ndax ñun ci ay wàllum plante naturelle la ñuy dox gis nga lii ñu utiliser nii lii nii ma yor nii ñu ngi ko tuddee lubrifiant naturel africain. tey benn rek boo ko defee sa kanam da lay yëgloo plaisir daf lay tooyloo booy tooy nag da nga yëg bànneex moom loolu moo ko tax a jóg lii ma yor nii. am na ñoo xamante ne dañuy ragal ay plante yi nga xam ci wàllum kanam lay jëm am na ñoo xam dañ koy jël tooyal ba mu seey def ko seen kanam day tax mu yëg plaisir yëg bànneex ay plante naturelle la mais nañu waxante dëgg ay yamba ay asib ay trop ñu jël yëpp composant tabaaba loolu la di yamba bu ñu booleeg asib ak ay composant yeneen yi sew ay ñax ba mu nekk genre pon ñu takk ko ci di la jaay la xas 250 nga ñoox di suus fi nga toog boobu ban góor moo la mën satisfaire yow fi nga toog rek soxlaatoo fukki góor mu ngi noonu yii yëpp ay plante la yi nga xam ay plante naturelle pour jigéen yëg bànneex plaisir naturel su la leeree ni yow bëggoo yi te wóoluwoo ji dafa sa ndox ci saa si nga toog nga xoolal sa bopp su sayee sa lubrifiant lay doon xanaa kon fa la confiance yam kon nekk na astuce yi nga xamante ne nii tey xale jigéen ñu bari utiliser ay tabaaba ñii di nangam lu gën a naturel ceeb lu ko gën naturel ku ne xam nga ni góor da koy naan jigéen da koy naan te ceeb nag ma wax la 3 façons ceeb yu bokkul moo am de ceeb bi Ghana la bii Guinée Mali moo nekk nii jox ma Mali mooy ceeb Mali ñoom ñi dañu ëppante ay doole ku nekk am na lu muy def ci jigéen bu nekk am na lu muy def ci góor te damay digal nag góor ñi nga xam dañoo impuissance dañuy faral di utiliser 4 côtés bii moom du ñàkk ne xam nga ko waaw bii mooy ceeb Mali ëppante nañ doole ñoom bokkul. lan mooy seen différence. waaw gën a saf. ban moo ci gën. bii mais am ko daa jafe su bii jàllee nga jël bu Guinée bi dara dàq ko ci ceeb moom toog ngay dem mu saf sàpp ba pare ceeb lu muy composé jigéen moo bari daf lay neexal yëg loolu bànneex day rafetal sa teint te en même temps da ngay rajeunir kon ceeb lu mu composé dafa bari su nekkee góor gi nga xamante ni chaque jour moom infection yëfam la dañuy war tubb ci jóob dem ci njaay tubb fépp ñu jox seeni jabar. mooy góor ñi nga xam passe partout la garab yoon la ñuy wër rond-point bu nekk ñu ne fa naan daraame jël leen lii ngeen fajat ko dammate ko def ko ci ndox jox sa jëkkër mi naan du am infection te en même temps day yokk impuissance am da koy gën a may doole guddi gi dafa baax ci jigéen su nekkee jigéen bi nga xam trompe yi dafa bouché mënul am doom traité wu na fu ne lii bu ko jëlee dans 3 mois lépp lay dindi ci moom trompe yi bu sëy te mën na ko may mu am doom kon ay plantes naturelles yi nga xam ñun mën nañ ko utiliser neex saf yëg plaisir duñ fi nekk utiliser ay tabaaba sono suñu bopp tubaarikàlla plante naturelle lii moom xam nga ko mooy lan aldanke composant am dafa bari ci réew mi ba pare lii li mu mën ci jigéen moo bari da lay neexal dindi ci yow lépp luy infection kanam guy xasan ak lépp ba pare da lay belli te en même temps moom mi saa nga baxal ko nga xoj ko rek di ko naan tubaarikàlla da ngay neex laajoo cristal laajoo mante laajoo ëftenga laajoo dara sa jëkkër saay ba la timee sara xolle naan la jéegoo jéeg geeroo geer yaa mën parce que fu mu lay yóbbu démb la lay yóbbu boo xoolee sëyu démb amul woon yu bari yi ay sëru beccoo amoon ay feru dànq tubaarikàlla ak gowe sëyu démb loolu la de mais léegi suñu sëyu démb lan la façon lu génn ñu ngi koy jéem am pour satisfaire suñu jëkkër yi te xeetu plante yi donc danay defar amal 40 doom du feeñ ci yow soo xoolee làkkat yi ak ñun dañu am différence ñun ñaari doom la ñu am màgget ñoom mën nañu am 50 doom duñu màgget parce que dañoo gëm plante loolu mooy différence bi su yuy weesoo nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllum nopp dañ ciy ñëw tubaarikàlla lii moom du ñàkk ne dégg nga ko ci réew mi xam nga ko mooy ñàppantaan xale naan ko la seere damay dégg des fois xale naan boo ko utiliser boo dee sa jëkkër dee topp la sa jëkkër bu dee nga dee topp ko xale yi bari ragal ko te demeewul noonu moom nopp moo ko tax a jóg ko la seere lii tey jii boo bëggoon ñëpp topp la am na loo koy booleel suuroo ko foo génn tudd la am na noo koy utiliser sa jëkkër fu mu mënte ne xelam day nekk ci yow te loo ko laaj dala koy jox mais ça dépend ci utilisation yi
ak na ko nit ñi di utiliser. te yooyu da nga koy expliquer say clients. dama leen koy expliquer parce que am na clients yi nga xamante ni tubaarikàlla dañoo bëgg sëy mais xamuñu nu ñuy sëyee. te bëgg ñoo téye seen jëkkër tubaarikàlla ceeb bi ma lay wan mooy ceeb bi nga xamante ni instant yi mu ngi toj Mali tubaarikàlla dañ koo mocc meeru bambara moo ko mocc suturu jëkkër tubaarikàlla lii nii wàllum jubóole moo ko tax a jóg ceeb ba def ci ndox la sa jëkkër mooy ak yow ak famille bi nga bëgg a jubóol ku ñëw tànk naat da ngeen di jubóo mais da nga koy jat def ko ci ndox ku ñëw naan moom loolu mooy liggéeyam gis nga am na xeet yoo xamante ni tubaarikàlla comme yu mel ni satala yii boo ko gisee sa xel ci leneen lay nekk te moonte il travaille bien satala bi day liggéey. nan mooy utilité. waaw moom ay plante lañ ci def ba pare li ma gën a neex ci moom day jubóole day boole tey infection mën na laa sonal sa sëy xamoo foo jëm di nga naan téeméeri garab du ko faj di dindi ci infection da lay neexal daf lay resserrer en même temps te xale yi léegi dañoo yaatu dama ci insister xale yi dañoo yaatu mel ni teen bu fukki baag dugg xale yi yaatu nañ ba pare léegi c'est rare ngay dégg jigéen buy sëy sax pukk gi day bari ci néeg bi te bu njëkk jigéen bu doon sëy c'est rare nga dégg bruit mais léegi di nga tollu Kër Massar toog ba Tivaouane Peulh di dégg pukk jeeg ndax yaatu ki bàggee bari affaire bi nee naa leen du lekk du loo xam da nga ko war a jiiroo jëlal sa temps góor ki yaa ko moom di rëccu la daa def li war ci yow tubaarikaal takk la teg la ci kër gi mais nag affaire yi bu ñu ko jiiroo bu nekkee da nga bëgg a rey sa bopp mooy waral nag chaque jour rapport mooy waral fu waay toll di digg pukk gi léegi nag yow bu nekkee amoo plante yi da ngay yàqu nga war a giir nekk ak yow góor nekk ak yow même pas 1 an takk beneen xale ngay guwaatar di jabet ndax naqaru xol fekk la war ci yow nga deful góor moo bëgg lu xat xale yi nañuy jéem a xat dafa baax ci jeeg léegi nag yow bu nekkee amoo plante naturelle yi nga xamante ni moo lay resserrer dès le say 18 ans sa yëf day metti te ku ne xam nga ni des fois nga nekk xale sax mu leer na ne yow mi toog yaa mag diw mais yaram ba na muy bàyyee ñàkk toppatoo boppam mooy waral te nañ bàyyi robe 2000 yi xale góor yóbbanteeti nañ ma de nee na ñoom dañoo sonn dañoo rus sa ànd ak seen xarit ndax seen jabar yi robe 2000 yi ñuy toggee añ moom la ñuy xëy ne yaay moom la ñuy yendoo ba ngoon imagine sa jëkkër wala ànd ak xaritam ñoo fekk la nga sol robe 2000 tëmbal bàyyi seen ween ñu ne bàcc koy présenté xanaa xamoo des fois di ànd sa jëkkër ànd ak xaritam du la présenté ñàkku laa bañ a présenté parce que sa comportement ba nga yor moo ko neexul moo tax du la mës a présenté di fas jëkkër ay xaritam ñu ci kër gi ba dem doo dégg ne ki way soxna si ndax robe yi 2000 yi ñuy yendoo forox seen robe yi ba pare man ñàkk sol soutien ci jeeg sama tension bi lay yéegal 22 des fois jéeg romb la jël ween na ko bàcc la robe yi 2000 yi rek yaraax fépp nag di jaabante rek ndeysaan sa jëkkër xol bi jeex na bu yàgg bu gisoon dragon bu ko këf ba tey dem na. mais est-ce que loolu tamit du ko bëgg a provoquer. yow foo mës a gis robe 2000 boo tegee ndékki tegee ko añ tegee ko reer mu farax toll ak ñàkk ak tàngaay bi te xale yi duñ li moom seen poxtaan nga togg sa jëkkër 24 heures sur 24 ba pare li ma gën a métti dañuy teg añ teg ci dañuy attaaya ci robe 2000 yi ba pare robe bi day gaaw a xar nga xar fépp man li ma métti ci robe 2000 yi man xale bu ma gis mu sol robe 2000 sax doo ma neex parce que pour man nit yaay may sa bopp valeur gis nga jëkkër di tax mu lay naw respecté la fonk la xam yaay kan ba tax du la jëndee beneen jigéen mais yow yaa koy travailler quand tu travailles tu as payé mais quand tu travailles rien pas tu connais pas rien nit yaay liggéey sa jëkkër teg la place teg la nga nekk faveur am des fois nit nekk ak jëkkëram da koo ragal wala da koo nangam fekk fa mu jaar ak moom la da ngeen valeur ci sa bopp ku la gis naw la xale yi dama bëgg ñuy def seen i ongles yi gàtt laal seen i toq sil jàkkaaroo seen jëkkër des fois nga laal baa mooy baa yow di tàmpe laal toq bëdi romb jëkkër xam ne tey bu la bàyyi woon tey yeneen góor a ngi taxaw ku góor ko da lay gën a fonk mais fuñ la fekk nga bàyyee ko mel ni ruy bu dog romb jëkkër gauche ak droite xoolal su la fase woon tey daan kenn du la takk parce que da ngaa futi jéeg day valoriser boppam day may boppam valeur ku la gis respecté la naw la ñu wax dëgg te yaa ngi belli ba yàqu tubaarikàlla est-ce que jëkkër dina xool leneen ci biti parce que yaa ko liggéey mais xale yi si boppam nañ wàññi TikTok bi toppatoo seen jëkkër yi xale yi sonn nañ de. mais xale yi instant yi ba tiituñu ci sa arrivée bi xale yi TikTok yi ndax nag yaa ngi leen di xaw a ray de concurrence bi nag ci biir nii ne dafa bari parce que xale yi bu ma génnee bagage yi suba rek réew mi daanu xam nga tey lii ma yor nii lii nii yaa ngi koy gis nii lii rek infidèle plus la mooy góor gu tële ak góor goo xam ne jigéen ak jigéen mu nekk moom tubaarikàlla soo ko ñaanee du la may gis nga lii boo si waxee turu jëkkër ba am loo ci def tubaarikàlla joxoon ma ko loxo su nekkee doxkat la diwal ma ko si tànk yi frotté ko ci bokk mu toog nopp yi muy indi atum ren nii dama ragal xay def ko seen jëkkër ba pare dootuñu xëy liggéey dama leen teel a arrêté ndax xam naa am nañu fit te capable nañ benn nga leen wax ñu def 3 toog di la xaar
te sa jëkkër dootul liggéey ci à vie day toog sa kër comme xaru gis nga xaru laadum bu amee doom ni ko doom ju toppee mais sa jëkkër toog sa gi dana la mais nga ko demal xëy mu naan la awuma ko xam nga gis nga jigéen nopp dëgg la mais nañ wàññi yenn noob yi man mën naa laa jaay nopp mais dama la koy limiter nee na defal nii bu demuy bu yënguwaat nag xam nga des fois nga nekk jëkkër mu nekk ay genre dora day yëg di wàcc nga sa jëkkër yëngu ñëwaatal ci man ma teel la ko mu toog mën na nekk nii nga def li nga xam sa jëkkër day nekk benn mbote laa dum topp la naan la mooy tootama liggéey yooyu day yàqal góor mais góor gu amul loo koy noobi bu may la lan la lay may waa ni man dëgg waaye ni arrêté waaw Ndeye sa retour ak sa relation ci waa TikTok bi maanaam jaaykatu produit nag bëri na daa mel ni nag yaa ngi leen di xawaare waaw moo tax ma sonn léegi nii rek daa am ñu ma woon ne ma ne sa vidéo yi daa am ñu bëri ñu ko taf di la saaga rek nga ne ko man saaga lu ma dimbali li may wax damay santaat yàlla bu baax xam nga ma sant yàlla ndax jaaykat dañ fay bëri trop foo tur ñëpp a ngi jaay mais mel num Ndeye Cuuraay damay génn sax dama des fois damay làqatu xam nga damay làqatu parce que da ngay génn Ndeye Cuuraay ba Mali amul dëkk Gambie fu ma dul dem te duñ ma xàmmee sant yàlla la mais des fois yéen jaaykatu cuuraay dañuy yàqal ñeneen ñi milieu bi dafa metti de ci nan lañ leen di yàqale merci gis nga ñun lu ñuy dund ñun rek a ko xam ndax des fois nga jaay nit ba pare mu xam ne yow li nga ko jaay baax na mu tourné defaatal la vidéo yàqaat la gis nga ñun sénégalais yi bu ñu xawoon bëggante tuuti billahi kenn duñu raw xam nga lu ñu sonal jalousie tey Fatou yor na micro suba dama yor micro ni Fatou takk nga sa wa suba takk sa fa ni yow bu ñu xawoon a am yërmande bëggante tuuti kenn duñu raw mais soxorante bi TikTok bi yaa ne ma ni la man chaque jour ñu provoqué man chaque jour ñu taf sama vidéo waxal ma njaajaan njaay mais heureusement jànguma Fatou kon kooku noppale na. mais sa jëkkër du ko choqué say doom sa famille. man sama doom yi heureusement ay tout tànk lañ te heureusement li ñu am ci ay TikTok ay mikk lañu siif rek yooyu man saf ma sama yaay xanaa ak sama papa parce que sama papa fan yii xawoon na ma singal ci TikTok da ngay bàyyi li ngay wax nangam mais xam nañ sama bëgg-bëgg la sama liggéey la tey faa nga wax lu ndaw ñu aj ko yóbbu ko fu mu yeggul suñu bëgg-bëgg la mais njaayu TikTok defante bi ci am gàllaj gi ci am yàqante gi ci am yàlla na lu ump. est-ce que Ndeye dañ ko mës a jàpp mystiquement ba mu yokk man nag du mën a duñ ma jàpp ndax nit laa ni ñëpp waaye di ko essayé mais mësuñu la jàpp ma du yomb chaque jour ñu jëm ci man tey lu ma la xam nga jege ma tuuti su sa monsieur cameraman nekkoon ci yow su ma xëyee ne la sa diw mi ngay àndal chaque jour mu ngi ci yow nangam ak nangam lu def loolu dafa nekk ci man protégement boobu nekk ci man moo may aar tey lu mën ci arrivé ci man dama koy gis ni du ñàkk nga fànk ko mais jaaykatu ñu nekk ci TikTok bi des fois ñu jaay nit produit dama tudd yàlla tey Fatou dama xamee képp bii dem jàng ji ko paas ba Mali jàng ji lii nan moo ko tax a jóg ni ñu koy defee nangam yow mi toog sa kër xamoo mais gis nga Ndeye Cuuraay di nekk ci TikTok bi di wax dalay jëlee nga jënd comme muy jaay nga toog di wax te xamoo utilisation bi nan la. cristal boo fi expliqué woon ñaata nit ñoo woowaat ne leen joxuma ay tur yi nga xam ay nit ñoo leen jaay cristal ne leen boo leen see seen jëkkër yi da ngeen jël bâton cristal rof ko ci George bi ci paxu George. imaginel boobu jaay ngeen sa jëkkër waxuma la yuuxu loolu kañ pour yuuxu ku ko def jëkkër say sa kaw loolu kañ góor goo ko essayé waxuma la xam sax mën naa crise ñu wante dëgg maanaam gis nga nit looy jaay na nga ko jàng gis nga pissoir moo fi jaay du ñàkk coow li bari li ngay dégg mooy Ndeye Cuuraay gi ngay dégg chaque jour pissoir bi ba ma ko yëkkatee fi coow li bari ku nekk Ndeye Cuuraay li muy jaay nangam infection nangam wax ba sonn damaa paas ba mari jàngaat ko ñu indi ko te ba teew nit ñaa ngi ciy kaas gis nga ñun ñu nekk ci TikTok bi bu ñu bëggante woon tuuti kenn duñu raw du ñàkk nag am nañu suufee tey da ngay gis ku nekk ci TikTok bi tubaarikaal di jaay comme li ngay jaay da lay woo Ndeye yaa ngi ci jàmm ça va man la diw damay jaay nangam kontaan naa ci yow mais am na ñoo xamante tubaarikaal chaque jour ñoo gor say tànk di xool la daanalee man boo duggoon sama compte duñ presque li ñu tëj ko laa jël ki ma nekk sama compte mënumaa commencé tag live te dagguñu live bi signal yi dafa bari te monte man ci li may jaay ci laa yor sama njaboot ci lay investir bañ a toog Sénégal boo liggéeyu lan ngay def dugg ci waxi jàmbur di jënti problème bu jàmbur këroo kër nga dugg fa ne fa naam dara xam jégg ju nekk dara bu mu lal mais pour man sénégalais nañ dimbale suñu morom sénégalais yi nga xam dañuy liggéey ay jigéen lañ si nous daanu c'est entre nous ñëpp ay jigéen lañ mais lan moo waral soxor faa boo ko xamee wax ma lu waral soxor gi tey faa milieu bi nga nekk peut-être am na téeméeri nit yi taxaw toog di la xeex ci liggéey bi nga nekk même ñun tamit noonu la demee yàqante naa raw diw mais am na ñoo xamante ni nag ay dar guy gu daar lañ
yëkkati leen ci digg réew mi daa yombut moo tax des fois nga gis jant njolloor naan jant bi lu ko génne te borom nga ko génne xool rek bàyyi noonu dem sa yoon heure bari dugg day duggaat loolay kaa bi man jant njolloor laa xool bàyyi en tout cas je suis une femme dangereuse. borom dikkati naa. mu ngi noonu borom dikkati naa. borom dikkati naa fa la ñuy boucler émission bi rek nga daal di tàggatoo ku la saf. ba pare nag woo say cliente ñoo ngi leen ñëwati nga. ba pare man Fatou man dama la bëgg a sant gërëm la parce que tubaarikàlla kenn yow ci digg réew mi ak monsieur le caméraman bi takk jabar rek moo koy wax rek ma jox ko ay cristal yi nga xam dañ ko koy mën a dugal fépp rek xam naa day jaari rek tëx. amaat la. non amaat na tënk nga réew ba pare amaat monsieur le caméraman bu dangereux la te bu caméra day xool lépp lu gën a dangereux mën a bu ko kii lu nit des fois damay santaat bu baax samay client di wax ni fu ma toll ñoom la tey su ma demee mën a génn réew mi dem di jënd ay bagages di ñëw grâce ak ñoom waaye di waxaat ni nañ moytu tabaaba buñ la ko mayee bul jël bul laal damay ragal nga suus war a téye micro doo ko mën téye te loolu laay bañ ci yow tubaarikàlla di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sama pap di sant sama yaay di sant sama jëkkër laa sant wala copain yow assistant sant jëkkër wala copain yi Ndeye Diourane dafa génn ci waaw daa mel instant yi je suis un homme libre de bàyyi li ngay wax je suis un homme libre de xale yëpp nañu teg seen tànk je suis un homme libre naa sant copain yi rek maa ngi sant copain yëpp sant copain yëpp nag 1 ba 10 sant naa ñëpp tubaarikàlla waaye di sant sama yaay bu baax sant képp ku sama client di leen wax dikkati naa enfant di Kër Massar incha allah dina dëbbaat réew ba mu mel ni suul ak bëjëk ku am dank bulet teel koo saraxe te xam dinaa yëngal réew mi tubaarikàlla réew mi ay bulet 22 laa ko nar a def muy taw ku am parasolu weñ rek teel koo téye dinaa dëbb réew mi de billaahi dinaa ko def volcan doom laa koy def vour laa koy def muy naaw attachez votre ceinture rek ngay dégg d'ici là portez-vous très bien daw leen ngeen abonné ngeen xaar yu bees tàq tabaabaabe yëpp ak ci biir allez ciao. ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info s'informer devient une priorité.